hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jank jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na. Touba Xéwal yéen la fi nekkal. sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond. moo xam da ngaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. Selbé lu waral tekkaaral bu yàgg bi daanaka depuis Coupe d'Afrique ba léegi yaay Selbé waxatul woon lan la li Sénégal pertoon la wala da nga doon noppalu wala lu waral waxatoo woon. déedéet xam nga Sénégal lim perte Sénégal pertul man mii maa perte ndax maa amoon yéene bëgg sama réew jël sama alal la ma yàlla jox ma war koo dépassoo def ko ci Sénégal defaluma ko kenn sama bopp laa ko defal ndax je suis fière d'être sénégalaise macha allah. dem nañ ba tudde ma patriote loolu ak cant la bu ma sañoon du ñu ñàkk waaye nag yëfi jinne moom moo doy waar yëfi nit xañuñu ko jinnee ñu ko xañ képp ko wax ne maa tax Sénégal amul coupe moom dangay nax sa bopp rek waaw jinne ju bon la sama jinne ju bon góor moo ma ne doo gañe jour match bi même bi ma yeewoo damaa fekk drapeau bi wadd ma ne waa kër gi musiba am na de waaye coupe bi moom maa ko moomoon waaw coupe bi moom suma coupe la woon ñu ñaan yàlla stade bi Macky Sall di inauguré di teg première pierre bu ñu demee ba am kii rek ñu nga xam ne ba ñu ayee incha allahu rabbi yàlla may ñu ko beneen bi war a ñëw tamit avant ñuy ayee yàlla may ñu coupe bi daraje Seydina Muhammad dinañ def yal nañ ko fekkee jàmm rek waaw yal nañ ko fekkee jàmm incha allahu rabbi dañu tàllal yàlla suñu wax ñàkk sa jinne ju góor la. waaw man benn jinne bu góor laa am. lii moo nekk fii mooy waxee fii yu jigéen ñi ñooy waxee fii. jigéen ñi moom jàmm rek la ñuy wax waaye ku góor kooku daal moom maa ngi ñaan yàlla mu tàqale maag moom wala muy wax lu baax rek. ndax ni kon heure bi Sénégal développé na. tey jii bu ñu amoon ko dañuy am dara. wax dëgg yàlla liggéey bi dina yokku chômage bi dina wàññeeku. xéewal gi dina am. yal nañu yàlla jàppale te musal ñu ci moom ku bon moom na dem rek ku baax daal nañu. ma gis ne tamit tekkaaral bi li ko waral mooy Selbé gis naa ne ay jamono ci télé yi la doon waxee mais léegi dafa mel ne Selbé moom dafa dëddu télé yi jël site internet yi. waaw xam nga Selbé gor la géer la damay sëtu wàll yu ay sëti wàll yu du benn du ñaar du ñett ba ci ñeent ay maam yi wàll yu ak ay maam yi buur. sama deret daf may ñuluk ba duma topp nit ne ko invité ma ci sab télé amul benn borom télé bu may woo ne ko invité ma ci équipe ci kii sàngam émission sàngam wala dama bëgg a def émission
mën naa am sax xëy na loolu dina ami ndax damay xalaat xool benn télé déposé fa pour di waxtaan mbirum jigéen ni mu war a sëyee ci këram ni mu war a éduquer ay doomam ni mu war a tëyee borom këram loolu day am solo ci xale yu ndaw yi commencé sëy da leen di yokk xëy na loolu dinaa ko mos a defi mais am na ay jamono télé yi kenn woowu ma nit ma am sama ngor am sama jom am sama fulaak fayda ji nga xam ne dama ko doon ne ki sama waajur wu góor macha allah mu doon ko am jom koo xam ne du topp kenn yàlla ak yonent bi rek lay topp ak Serigne Touba ma def noonu na xaaral ma dem ci site internet yi ginnaaw woowuñu ma te xam nañ li may def mën naa ko ndax ñeenti pettaaw rek mën naa cee toj dëkk bi wax la ni nga mel nga nekk Amérique nee naa leen nañ ma invité kenn ku nekk woote ma wax la na nga mel na nga toll wax la li nekk ci yow ragaluma ko xam nañ li ma mënee dama fi marqué suma empreinte maanaam bu fekkonte ni débutante la bu ma télé yi xeexee bañ maa woo dina metti ci man bu fekkonte ne tojuma fi musuma def dara li ñoom Moodu Mbay doomu Bekkaay di wax naan foo toj fi nekkoon Selbé tojul fenn kon ñoom dinañ ma dominer waaye dañoo fekk ma toj fi ba ñu xam ne kii ab tojkat la balaa leneen di ci dugg xam nañ Selbé Ndom wax dëgg yàlla bu dee benn fan sax wax naa fi yàlla nangul ma kon buñ ma woowul it man gor laa pire bu may dee sax duma ci woo kenn ne ko invité ma ku ma ci invité nag incha allahu rabbi dinaa dem su ma amee jot dinaa dem soo ma ŋàññee du ma dem parce que man ku ma woo ci kaay ñu xeex kaay ma boole ak oustaz diw du ma dem parce que dépassé naa loolu vraiment xam nga lii sama xalaat ñaan yàlla Sénégal yàlla def fi jàmm mais dara loo xam ne day indi polémique yaa wax maa wax yaa wax lii lu tax nga wax lii nangam di ma jéem a daaneel yëkkati seen bopp dootuma ko nangu. kon ñu gis ne TFM moom sa digganteeg Lamine Samba depuis loolu ba tey moom gisuñu la fa. non invité nañ ma Bekkaay Mbay lay di Tigre xanaa seetaanoo ko TFM ma jotoo maa kenn benn télé li passé na nañu xool li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam mais duma tudd sax turu jàmbur loolu amul njëriñ lu weesu na nañ ko bàyyi mu sedd mais duma tudd benn télé ku ma ci invité daal dinaa dem ku ma ci invité wul fi mu ne nii développement am na ci site yi développement am na ci Facebook bi Instagram bi yëpp yow mën ngaa photo sa bopp sax wala nga defal sa bopp vidéo daal di installé daal di dugal ak TikTok bi ak TikTok moom yëfi xale la man muy damay seetaan TikTok yenn saa ma dugal ci ay kii yu màkka macha allah TikTok moom neex na lool ndax loo xam ne day dindi stress moom macha allah mi ngi bégal nit ñi ndax boo koy xool da ngay reetaan ba bëgg dee stress boo amoon day daal di dem xaw ma kan mooy créer TikTok waaye yal na ko yàlla defal jàmm ndax boo bëggee reetaan rek dugal TikTok. léegi ñu nekk ci réew moo xam ne bokk nga ci ñi taxawoon ne président Macky Sall day nekk président yàlla dogal loolu it am Macky Sall ne woon ñaari mandat lay def tey am na ko coowal 3e mandat bi am ba nga xam ne coow lu bëri am na ci ba am ñu ci jàpp tëj ci kaso chaque àjjuma marché bi di am. xam nga Sénégal man am na loo xam ne ñu ngi koy def dama ko contre ndax réew mi bu Cheikhul Khadim tëdd Seydil Hadji Malick tëdd fa Baye Niass tëdd fa Maam Limaamul Mahdi yu borom géej gi tëdd fa am na loo xam ne dañ ko war a rus Macky Sall ba ma koy gis mooy bi Ablaye Wade téye passeport ma dégg ko ci rajo ma mer lool ni lu tax ñuy téye passeport am dàq nañ ko may jàmm pourquoi ñuy téye passeport am naan du génn ma mer lool fa tëdd guddi yàlla won ma Macky Sall jox ren mu wiiri ci ginnaaw pale bi ci buntu ginnaaw ba la taxaw am na benn xaritam yu dajji buntu bi fekk Ablaye Wade mi ngi toog ci fauteuil bi waaye Ablaye Wade da cee won a ginnaaw ñu dajji buntu ba pare Macky Sall croiser le bras taxaw ci buntu bi di xaar Ablaye Wade génn mu dugg foofu laa tegoon na Macky Sall bu Ablaye Wade wàccee moom moo ci tege ñu gisoon Macky Sall daal di teey
bëriwut wax am fulla am fayda dëgg kon bi ñuy toog di gis ne Macky Sall dina nekk président toog na 2 ans 4 mois loolu doog di am ñu biñ ko gisee toog na 2 ans 4 mois xaw ma 2 ans 3 mois yàlla doog a def mu doon président macha allah xam nga booy doog a ñëw doon bees fekk kenn ku fi jóge doo xëy rek matale lépp il faut nga toogaat jàngataat yow à ta façon yow ni nga war a doxale ba avancer ni ngi liggéey commencement bi amoon na ay jafe-jafe ñu koy yàqal bañ na kii de su moytul du am 2e mandat balaa 2e mandat bi jege si ñu gis ne kii macha allah autoroute Ila Touba bi mu defar moo tax sunu maam ji Mbàkke Balla Aysa dindi mbaxanaam ci ni ma feeñoo sëñ Touba daa toog sama néeg toogub julli ba pare daal di seppi mbaxane càmmooñam la ko seppee mbaxane Macky Sall teg ko muy mbaxane yi ñu sol foofu laa teg na Macky Sall day am 2e mandat gisaat palais bi mu doon ay verre ma ne leen bu nekkee palais bi am na verre yi armignon ñuy ubbee ko tëj Macky Sall dina doon président ndax gisaat naa dina amaat 2e mandat ndax gis naa mu dugg alhamdulillahi rabbil alamin boobu ba tey nag sàlli ngaali lam tooro la ñuy wax xawma buur géde waaye man may buuram ndax may séeréer barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba muy doog a toog de ba ca kanam ci 2e avant muy am 2e mandat bi may nañ ma fa tuuti xaalis te xaalis ba daa am ñu ca comp bu dul loolu ba ma koy wax ne ko di nga doon président ba tey gisaatuma ko bi mu doonoon président ba tey gisuma ko te jekkoon na mu woo dof bii nga xam ne moo ko waxoon ne ko di nga doon dara ba mu tëyee sama ñaari loxo yi te boobu doonagu ko waaye am na ci yaakaar ba ko yàlla defalee rek waroon naa jéem a gisaat dof bi toog ak moom dof bi la mu gis ci moom mu wax ko walla mu jël dof bi teg ko ci wetam te kenn du ko yëg bu dof bi gisee dara ne ko président defal lii ak lii ak lii ak lii ndax koo xam ne gis nga mu toog 2 ans 3 mois te ñëwagut am na ñu bari ñoo xam ne mënuñu ko mais Sénégal day xam ne fii dëgg fi nekk ba pare da koy daal di bañ fi ñu teg na nag day am 3e mandat man de daaw laay doog a voté ci élection yi ba mu juddoo ba tey maa ngi doog a voté te damaa xam ne Macky Sall day liggéey nekkul ne daf maa may kër musuma may kër xam na ne soxla naa oto ndax damay dem Touba di dem di ñëw ñaan naa ko ba sonn mayuma oto jabaram moom xolub jamaa la yor waaye mayuma dara mës na maa may 1 million ci màggal ndax man ku ma defal ma wax ko yàlla moo ma ko bindee du ma sakk jëf du dama bari wax lu ma waay defal ma wax ko waaye dama dee si góor yaa ngi dégg may ñu ma oto mës ñu maa may billet màkk ndax xam nañ ne lu ma am ginnaaw yàlla mi ma bind may nooyi di xoole mën a yëkkati sama loxo yi yonent bee ma ko gën a mës ñu at mu ne damay dem màkk mës ñu maa sarax billet màkk mës naa faa ñaan billet màkk ñu ne ma yow dem nga màkk ba pare ana lu ci seen yoon naa dem junni yoon màkk waaye ñoom nañ ma may rek ma dem ziyaari gi sang bi du ne dañ maa may kër wala Macky Sall daf maa recevoir wala Macky Sall daf maa may kër wala Macky Sall daf maa may oto wala Macky Sall daa yóbbu sama doom wala Macky Sall daf maa may billet màkk moo tax ma ne dina am 3e mandat lu ma yàlla wan la su amee comme ni ma koy waxee nañu xam ne am na su amul it nañu xam ne noonu laa ko gisee woon ndax du bu nekkoon force lu ma gis rek mu am kon day macha allah kon Sénégal dootu am sax suuf tali rek lay am lépp baax dootu am chômage ndax loolu laa ne sama réew waaye ca Khalifa Sall balaa ñu koo tëj laa gis mu dugg ci néegu Macky Sall fekk Marième Faye Sall Macky Sall toog uuf seen ñetti kees ku ne mandat la ci la Khalifa Sall fël ñaari kees mu dugg ci pax ñoom ñu uuf benn kees foofu laa teg 3 mandat yi ñu ngi uuf seen benn kees boo xam ne kenn laalagu ko foofu laa ko teg waaye du damaa gis ak Macky Sall wala Macky Sall dig ma dara
may ñu ma saakoob ceeb bu may dunde maag sama njaboot. fayaluñ ma facture courant fayaluñ ma facture ndox na nit ñi xam loolu. du damaa wax ne Macky Sall day am 3e mandat parce que daf maa may dara mayu ma tus woowu ma jëluma waxul ak man yónniwul ci man kenn li ma gis rek laa wax noonu daal moom la demee ku ma ci mere nag yaa xam mayoo ma lii baru xooñ mayoo ma daggub naajo mayoo ma tëllub jën lu ma am maa ko liggéey baay joxuma baay deena ndey deena aw ma borom kër lu ma am maa ko liggéey ci lii may wax ci yéen ci laa ciy dugalaale sama numéro téléphone jaami yàlla yi ko ma soxla di ma ci woo moo tax site bu fi ñëw dama naa la dugalal ma sama numéro képp ku ma soxla nga woo ma waaye du Macky Sall daf ma recevoir teralu ma defuma dara mën naa am li ma politikul moo tax xaw ma daal lu tax faale wuñ ma lijjanti wuñ ma waaye sant naa sama borom ba ma maye may nooyi mu di ma won may wax loolu la ma sédde ñu ci sant suñu borom. looy wax waa Banlieue Production. Banlieue Production ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhanahu wa taala ndax yéen ñëpp a yaru te baax te dal posé wu leen question yu vulgaire jox ngeen ma samay wàccuwaay bu baax a baax a baax di leen ñaanal ngeen yokk rek ba yëg ko ci darajay laa ilaha illa allahu teg ci muhammadu rasulullahi di leen ko ñaanal ci barkeb cheikhul xaddim suñu wasila ngeen yokk ba yëg ko. looy tàggoo ñu la doon seetaan nag fii ci Banlieue Production. nuyu waa àddina bi di leen wax ne tey dañoo waa Banlieue Production dañ fee ñëwoon doon ma seet si doon ma nemmeeku si comme niñ ko doon defee ci match ya maanaam di gërëm àdduna bi yëpp di sant àdduna bi yëpp ndax tey jii fu ma toll rek ginnaaw yàlla yonent bi waa àdduna bi ñoo ma yëkkati ñoo ma bëgg ñoo ma wóolu ba tax ma am fitu xuus di waxal sama bopp yàlla di ma won may wax ñu di ma déglu gëm ma kon maa ngi leen di ñaanal àdduna bi yëpp maa ngi ñaan yàlla wàcce fi jàmm ak xéewal ak galaas gu sedd guy ci daraja Seydina Muhammad ñaanal ma nag may am lu may yóbbu xel koom rek waa am lu may yóbbu ci taalibe yi nga xam ne yàlla ak yonent bi rek tiim alquran rek di jàng solo ñu costume solo ñu jasineer lu toog mbarakallah di tiim alquran yi yàlla ji rek ñaanal leen ma may am lu ma leen yóbbul ci darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kontaan naa ci yéen bu baax a baax. macha allah yéen ñi ñu doon topp fii ci Banlieue Production comme ni ma koy waxee tey suñu yaay lañ dalaloon muy maman Selbé Ndom maman kontaan nañ trop ci yow di kontaan ci ñi ñuy seetaan Ron Saliou sama cameraman Gawsu Mbeng ak Demba borom son bi nga xam ne moom day nelaw rek maman day jël son ba pare di nelaw di kontaan ci Ndeye Yaama Gueye sama rakk moom tamit nekk ba xombal maa ngi kontaan bu baax a baax di bég ci moom kon. bu leen fàtte di seetaan di abonné. jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.